maman nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. alors maman nga ñëw tey di jaay sa ay mbiib ak yi nga xamante ne moom moo di fowukaay xale fii nii si buntu kër Balla Gaye da nga ñëw supporter si wala da nga ñëw jaay. doonoo jaay si ñun ëpp fukki at dañuy ñëw ci Balla Gaye di jaay si chaque année saa yu bëree dañuy jaay si sunu doom jooju dañ na ko yàlla may ndam ñun loolu la dañ koy supporter la ñun mag ñi dañoo bëgg Balla Gaye waaw tey jii moom yal na ko yàlla suturaal yàlla may ko ndam ci doolay Sëriñ Fallu Mbàkke waaw loolu la lañ koy ñaanal ñoom. alors naka nga gisee Balla Gaye ak préparation lamb ji am nga sa xel dal na si moom wala. dal na moom dal ko sama xel dal na teey daal parce que am na yoo xam ne boo ci jógee bul profité da ngay teey waaw teey lan leen ñëpp wax na ko def waaw dafa am ci yu mu jóge na teey rek bu teey rek day am dara waaw ñun mag ñi xam nañ lamb man dama yàgg ci lamb xam naa lamb bu baax. kon ni ndam dalay xeeñ. waaw mi ngi xeeñ moom. waaw loolu daal nga yëg. waaw yàlla baax na. waaw alors ñu gis ne que ba nekkoon na bëri ak ki nga xamante ni moom moo di kii Tapha Tine. mu daanoon ko en 2013 mu mel ni que différence am na 2013 ak léegi est-ce que sa xel dal na si loolu. différence am na mais loo gis rek yàlla da cee ànd. yàlla da cee ànd ñun Balla rek lañu bëgg ci sunu xol yi buñ sañoon nag ndam di day ñëw fii waaw yàlla baax na waaw ñoo ngi ci joué xale yi chaque année ñun lii mooy suñu liggéey lii ëpp na ñaar fukki at man lii laay jaay fu bëree ñun doon dem di jaay fu ne ñoom siptaak fu ne la ñuy jaay daal ëpp na fukki at ñun lii mooy suñu liggéey ak sama rakk jéem sama rakk ñoo bokk nekk waaye moo ne fee ca yoon na lii mooy suñu liggéey waaw. mais ba yaa ngi ci gis sa bopp xale yi ñu ngi jënd wala. waaw ñu ngi jënd yàlla baax na ñu ngi jënd. alors fii nga koy def ci Balla Gaye wala yeneen bëri tamit bu ñu aayee da nga def yeneen bëri déggoo man la mbëri fu nu nekk rek ñun ñoo nga fa ñoom siptaak n'importe quel mbër rek ñu nga ci. waaw mais ni ngay jaayee sa jour wala balaa la ko jaral nga ñëw def sa maquillage gis nañ sa. dafa am sama doom ju góor du doon def soirée démb. ku la maquillé. waaw da doon def anniversaire mag yaay mbokk ndey ak baay léegi nag ñu xëy suba. waaw moo ma sël mu taa dañ daal ma daal di continuer rek ma jël oto rek ñëw. waaw. daal nii daa nga def ci maquillage bi. waaw. soirée bi da ngaa defar soirée bi. waaw ñun ñëpp. ñun la wala jigéen ki doon tëgg soirée bi kan la. kii sunu doom ju góor mag yaay mbokk ndey ak baay da doon def anniversaire am démb. waaw fee benn barak. chaque année ñu koy woowee Paali VIP. sunu doom jooju yal na ko yàlla may jàmm. ay yaay VIP da la am ni nga faaroo. waaw nii rek laa def. waaw démb. waaw dem maa noo gis Tapha Tine. Tapha Tine tamit day yàlla daal baax na daal. waaw looy wax nag na nga ci boole daal yàlla. yàlla baax na waaw. lan dalaa tiitloo wala. tiituma sax de tiituma mooy li may wax rek yàlla baax na daal. waaw da buñ sañoon daal ndam mi day ñëw. sunu doom ji leen ko yéene. waaw merci beaucoup merci. mu ngi ci attaque forme bu baax. Tapha Tine ne da koy dóor mu tëral boppam loo ci wax. loolu am loolu da am. ar bu ne prix da ngay déglu lépp bu ñëwul mu dem fekk si ko te bu ko jàppee combat bu jeex bu soobee yàlla. damay ragal mu daw arbitre sifflé Tapha Tine daw song ko. non loolu yaakaaruma ko de. mën naa nekk si lamb dafa am na doole de. non yaakaaruma ko de combat calcul la bu ko jàppee moom combat bu jeex bu soobee yàlla. ban message nga am pour les supporters. ñu ànd ak dal la waaw que maire gañ. yàlla jàmm yàlla. Balla Gaye gën maa lay nuyu. waaw maa lay fay. noo gisee Balla Gaye tey jamono bi. à part rek jàpp duma daan rek wala gisee. Balla woon moroom benn mbër. Tapha ne da koy song de tey. bu song ñàkk day song. waaw bu song day song la indi. amul xel moom song day ñàkk amul xel moom. day song la indi de. ñëwul Balla xam naa lu ñu la wax. day wax rek. waaye ñëwul Balla. soo arbitre sifflé rek mu jaar ci flanc gauche bi. non da koy duma daan ko Balla ko mën ma ko doole. loolu nga gis. wallaay. ban message nga am pour supporters yi dem seetaan ji. waaw na ñëpp dem s'il plaît ñu duma ko daan ko ñu. yàlla na jàmm yàgg. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. noo gisee Balla Gaye de fi mu toll nii. Balla Gaye suñu xel daal na. Balla mi ngi gisoon. contre Ousmane Diop. waaw contre Yékini. suñu xel daal na. Balla Gaye de mi ma gis nii. mu jëfante moom moo Tapha Tine. 2013 ba. ak bii nga xam ne Balla Gaye wuute na. Balla Gaye mi si ko def débat de windeelu. waaw windeelu bi moo la yem. wóor na yàlla. bi windeelu da ngaa jooy. démb damaa toog sama papa ndaw. man ko xoolal Balla Gaye de nga xool ko moo Yékini li mu indi woo ak poids bi la gën a baax. daan na Yékini mais poids bi la gën a baax. da ngay xool ne Tapha Tine ñemewul Balla Gaye de mun naa xëbal yuuxu xëbal dem ni mais ñemewu ko Balla Gaye boo ko ñemewul doo ko daan. mais day xeex ak moom de.
bu xeexee daan moytu leen mu kor leen de. bu xeexee daan moytu leen mu kor leen de. su koree Balla Gaye nag moo ko daa ko bëri li nga Ousmane Diop Balla Gaye daa bëri moom jàkkandoo moom sukk ak moom daan ko. d'accord booy la wax nga ne. da ngay laajte ba xam géej gi am na ndox. Balla Gaye da am na doole saa yi. yow da ngay laajte ba xam géej gi am na ndox. yàlla na jàmm yàgg. ayca bisimilah. la woon fa woon rek. kii mooy Balla Gaye. fils de Double Less. neex a faral dimanche. barke Alaaji Fallou Ba. gis naa Tapha Tine bu baax a baax a baax. man Tapha Tine du xeer. di da nga ko gën déggoo li ko Balla wax xanaa du xool. alliance Balla mooy wax ak moom de. lan la def Elton. déggu ma. Tapha Tine lu mu def Elton. non Elton moom. waxuma ci kii. instant yi maag Balla ak kii laay wax. Tapha Tine lu mu def Bombardier. waaye ñoo ñëpp ay couple lañ. ñoo ñëpp ay couple lañ. mais alliance Balla ngi nii. neex a faral dimanche bu ñëwee da koy taxañee ko. lem ko ne la di nga ne ma waxoon naa la ko nag. dëgg la mais tey looy ñaax supporter yi nag. supporter xanaa ñu dal jàmm. raam ndànk dem stade ndànk seetaan am victoire ndànk ñëw supporter ko fii nii. a yëngal fii ba mu yëngu nag. waaw T-Max yaa ngi ñëw Rocher yaa ngi ñëw. dama doon ñëw di xool si nii rek alliance bi nii rek ñu muy kéene taal moto bu ndaw beeg ñëw mais après ponk yaa ngi ñëw nag. waaw duñ tiit bu ñu ragal nag fii tiit kuy tiit du fi juddoo. dañ ngaa gis Balla. Balla non non gëju ma koo gis. li ci kër gi la nekk. mu ngi ci kër gi. li ci biir. waaw. ba ndekki na. waaye yow ginaar lañ déggee. ginaar lañ déggee. dañuy seer wala lan. déggu ma wala ginaar olof. Hollande bu la Hollande. loolu gis na de. mooy yow waaye. looloo tax man la amuñu benn péréction. barke alxuraan karim. waaw baax na kon ci kanam. dañuy lekk ba suur naan suñu boisson daan ko nag daal di raam daan ko ñëw nag. amuñu benn péréction. merci ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Saliou. mbokku internet yi ñuy bàyyi xel toolu Sénégal ngir fi nga xam ne ñu ngi fii nga xamante ni moo kër B52 Balla Gaye 2 waaw muy combat bi nga xamante ni moo nar a dox tey ci diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine alors te mel na gars yi ñoo ngi fi mu toll ci li nga xamante ni mooy musigu làmb ji gis ngeen li nga xamante ni mooy lay yi moom lan sarax ki nga xamante ni mooy maire mu daal ci noonu lépp nekk ci préparation li nga xamante ni mooy combat bu rëy bi nga xamante ni moo nar a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Tapha Tine Balla Gaye rek ñëwagul fi nga xamante ni mooy ci kër gi waaye xam naa ne fi dina ñëw ci kër gi stade ñëpp ñu ngi noonu taxaw ngir waajal ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ñàkkul ni fii la nar a ñëw ci kër yaayam ngir waajal li nga xamante ni mooy combat ndax kenn xam na ni Balla Gaye à chaque fois ba amee combat rek day ñëw fii nga xamante ni mooy ci këram ci Géejawaay yaayam ñaanal ko yaayam ngeen gis nag mu nekk nële yaayu Balla Gaye 2 ngeen gis nële mu toog nële yor li nga xamante ni moom mooy téléphone bi donc comme ni ngeen koy gisee les premières images fii nga xamante ni mooy kër Balla Gaye ngeen këram moo nekk nii photo Serigne Bassirou Bara bi nga xamante ni mooy sëriñ moom moo nekk noonu waaye léeg-léeg ca kaw nataalu ci tedd ki Serigne Touba ku xam Balla Gaye xam ni murid la taal bi Serigne Touba la moom la def fële nga xamante ni mooy ci kaw waaye boo xoolee fii ci ndeyjoor bi da nga gis 100% Balla Gaye Sa Thiès ñu ñëwaat ci suuf bi sax 100% Balla Gaye Sa Thiès alors li xaaral bi rek ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 war a ñëw fii nga xamante ni mooy ci këram fii ci Géejawaay ngir waajal jëm fële nga xamante ni mooy ci stade ba war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine nekk combat boo xam te ni dimanche la gannaaw ba nga xamante ni Balla Gaye am na ndam ci kawam donc ñu xaaral ni tuuti xam naa ci kanam tuuti léegi rek Balla Gaye yegg si incha allah. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.